asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax di leen jox suñu wàccuwaay seen mbokk seen taalibe Serigne Cheikh Waalo mooy ñëw di leen joxaat xam-xam yi ngeen di laaj ñun moom naa leen tooguñu rek ne leen li la ñuy def lee la ñuy def ni leen di wan ngeen di teg seen i bët di bind ngeen koy gis ngeen xam ne loolu la suñu borom dogal wa rafanaa ba'dahum fawqa ba'din darajaat ñëpp yemuñu suñu borom neen maa yëkkati ñenn ñi ci kaw ñenn ñi seen i daraja nee na su ma neexoon maanaam xeet wi yëpp doon benn waaye suñu borom ne wala yasaalu muxtalifan wuute du ñàkk mukk ci nit ñi nga dem ci kii mënoo am li nga bëgg nga dem ci kii am li nga bëgg suñu borom ne loolu du ñàkk mukk wuute fu mu toll day am wala an yakuna naas ummatan waahida suñu borom ne su ma neexoon xeet wi yëpp doon benn waaye wala yasaalu muxtalifan wuute moom du dañ mukk di am ndax li tax wuute am mooy wàcc na fi rasulullah wàcc fi yonte yàlla Isa wàcc fi yonte yàlla Moussa te ku nekk mission nga doon dox kii mu jox la tawreet injiil saboor ak furxaan yëpp ku nekk mu jox la ko te loolu mu def yëpp ngir bëggoon lu mu am la kon nit ki booy wut dara da ngay sàkk koo gis defe ne moom la ba gis ki lay liggéeyal ñun na ku war a si ñun incha allahu taala di nga am li nga bëgg di nga dëpp doo continué waat bu coobare suñu borom sëñ Fall daa wax ne boo defee ku ñëw nga ne du waaj doo dajeeg waaja kon képp ku jëflante ñun yàlla na fekk ñuy doon sawaay doo ñu romb ci kàttan suñu borom noob gi ñu indi nag noob gi yéeme la su ma ko waxee ba pare di nga xam ne lu yéeme la te ku ci nar a fa bul ko def ndax luy dëppalante ku ne xam na damir ba après fa muy jëm ku ne war na koo xam képp ku am diggante nekk ca bañ ñu nangu ko wala nga am soxna am yéene teg ko ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad wala nga am soxna mu wala ginnaaw defal lii ma la wax wutal ñaari xob faftan boo ñëwee tax a jox faftan ne ko naam lay nga sànni benn bi sa ginnaaw sànni beneen bi boo wëlbati ko fekk benn bi dëpp benn bi xoolee da ngay jël bi dëpp nga wëlbati ko bind ca turu lii may bëgg a bind def ci sa tur yow ko góor gi jël bële nga def ci tur bind ci la ma ci bëgg a bind nga def ci tur ku jigéen gi nga gas pax ba mu xóot nga suul ko nga dëppale ko waaw faftan yi dañuy dëpp ñu toppaloo kolew xam nga loolu leer na faftan da nga jël benn faftan bi nga bind ci min xidmiirin li nga ciy bind min xidmiirin benn faftan bi benn mi nga bind ci wan namaariqu léegi min xidmiirin gi nga bind ci benn faftan bi min xidmiirin ci ngay bind sa tur mooy taalib bii nga mi sàkku fii nga bind matlub taalib ak matlub léegi benn faftan bii mooy gas pax ba mu xóot moom tey jii bu fekkoon ne damaa bind fii comme les salifanoom fu bii mu nekk ko damaa bii nekk min xidmiirin waaw bii ci misaal bii nekk wana maa def mu def turu matlub bii nekk min xidmiirin mu def ci taalib bi te gis naa pax ba suul ko wana maa def mu ngi nii ci kaw ba jël min xidmiirin gi nekk ci min xidmiirin gi fekk min xidmiirin gi moo nekkoon fii mu jël ko def ko dëpp ñaari ko faftan lay dëppale nii das ko suul incha allahu taala ko def di ngeen sëñ bi li nga joxe nii lan la maa ngi leen di siyaare baax di kontaan ci abonné yi mbokk TikTok yeeg mbokk Kéemaan Walo TV yëpp jërë ngeen jëf